Assalamu alaikum, good afternoon. Suma MPC, MP yi nga xamne Gambia mo len yor, MP yi nga xamne nit ñi len elek tek len fa, MP yi nga xamne nit ñi ñoo son ci seen bir bañ elek len ba tek len ci parlement bobu. Next time Fabakar mi nga xamne Adama Barrow moko tan tek ko fa mo Sidi Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamne ñoom jarut sax nga di len tuba nekewuñ fi tara ludu diyaay saafi di ñu saafi dangeen war yeen mi nga xamne dañ leen elek tek leen fa te dëkk bi ñor leen Gambia ñor leen génne seen nit ñi seen ñanta ngeen na xeex yeenay seen kaddu ci parlement boobu bu Fabakar tombo jaata jóge ak rakatooyam boobu noonu ak butam yiy tuuru ni pampasi xale bu fees ngeen jël ko bu borom jóge paak bagasam yi di wokaw ngeen jóg ngeen paak seen bagas yi ngeen wokaw ngeen nekk une solidarité with your elected members yi nga xam ne ñoom dañ fa toog pour dëgg teg leen fa because su fekkee ne Sidi Ndiaye dafa ñëw ci parlement bi naan day war a tank mister mister nonsense samate nga xam ne gisuñ hôpital gisuñ dara improvement bu sama te def bañ ko defé minister of health ben tay digeen ya nge wutin di dé mu nan tabagi la garab gi reey nit ñi sama te musu se jama garab gi reey 66 xalé te mo dan 66 la li soko compter dina dem hundreds of xalé ak ay mak ñaata kit ni failure lañ fi go fonal ni ñaata kit ni failure lañ fi dégg ci dëkk bi random le pristu dukki dik rek kit ni failure maga ndaw xalé ñepp di dékum ay wéñ yo spray Sidi Ndiaye wara ñoo taxaw di feñ di dul di gat di katcha Sidi Ndiaye bon nga bokk nga bonat elu nga bonat way fim nekk xam nga do daan use this yow do daan use this paper ndox nga daan use so pare lifin way legi xam nga yaa ngee use tissu paper di floss kama faus len sonna la tula Sidi Ndiaye nga bëgg a ñëw yaa Fabakar tombo jàtt pour fatta doomi Gambie dooñu fatta ndik yow soo amoon sa sago yaa Fabakar tombo jàtt tey Adama Barrow du nekk président si suñ dëkk boobu waaye man Barrow laa bileen because Barrow dafa war a delluwaat back to those days jamono Yaya Jame bi impasse bi mu seetaat mu taxaw mu jël audio yooyu teg ko ba pare taxaw si seetu bi seetaat boppam Mr President nga taxaw Fatoumata ba Barrow taxaw mi nga xam ne moo laa cuusal ñi ngaa cuus ak sa village force lady bi ngeen seetaat seen bopp bu baax.